Lagi melni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kun soxna yaa ngi melni ku ñu. Assalamualaikum mbokk téléspectateur Nouvelle Vision TV tey ñu ngi seen émission mode et beauté tey jii ñu ngi seet si benn daanaan bi rek comme ni koy faral di defee tous les samedi dañuy seeti benn daanaan mu war ñu ci wàllu beauté wala ci wàllu mode wala ci wàllu astuce tey nag dafa spécial ndax dañoo ñëw ci benn jigéen bi nga xam ne day yëngu ci wàllu secret de femme et dinaa ñëw fii ci biir émission bi dañuy def suñu daanaan comme ça mu ñëw mu wax ñu yaay kan expliqué ñu un peu ce qu'elle a été sa motivation pour mu def borom Misso Diasso tey Misso Diasso nga ñëw kër bànneex waaw kër bànneex comme ni ko waxee kër bànneex moo ko déggee rek ñu ngi dénk di bëri c'est-à-dire que ñu signifie di bëri bëgg nañ xam un peu lan la motivé nga mën a ubbi kër bànneex waaw këru bànneex waaw kër la boo xamante ni waaw yàgg naa exister ndax li amour la ci man am naa ci 11 ans d'expérience waaw am naa ci 11 ans d'expérience li ko gën a tax a jug pour neexal kër yi la ndax non boutique bi sax mu wax na ko Misso Diasso mooy Misso Dia mooy bànneex ci bambara soo mooy kër donc këru bànneex ñaar nit bi ñuy sëy kër gi dafa war a neex voilà donc lépp luy neexal kër lépp luy déglu partenaire que ça soit homme ou la femme mu ci biir kër te macha allah. voilà comme ni ma la ko déggee la ko waxee nekk li nga xam ne dañ koy liggéey di neexal say bëggoon naa xam bagage yi toog nii yaa ngi nii maa ngi ciy seen ay fer di ci seen ay affaire yi nga xam ne yow sax na dama lay expliqué bi voilà Adja dañoo bëri nañ fi ay astuces daanaka lépp lu maam booy bàyyi fii ci astuces yu bio yu naturel ñu ngi ciy yëngu bu baax ndax lii fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi ce sont des produits naturels bio amul benn effet secondaire ndax jigéen moom sama maam daf ma koy faral di wax jigéen c'est un ensemble le regard la parole toucher sensation xam nga yooyu yëpp dafa bokk ci jigéen lépp dafa bokk ci li tax partenaire da koy gën a bëgg ñu commencé de la tête aux pieds Misso Diasso waaw am na ay crayon ay parfum xam nga ay poudre yooyu def sa gémmiñ sa wax ak sa monsieur ay fer xam nga fer yaa ngi nii et puis c'est pas n'importe quel fer aussi ay fer yu doy waar da nga koy takk sa monsieur jël naa nopp waaw sa monsieur da lay gën a bëgg bii réserve vaginale voilà boo koy jël réserve la boo xamante dañ koy naan waaw mën nga ubbi waaw mën nga bien sûr il faut aussi ñu préciser que ni astuce yi ma fekk ci tey du astuce yi may fekk ci marché yi parce que d'habitude ci marché yi boo demee fer yi da nga demee ñëw rek mais fer yi dafa gën a wut ak yooyu noonu loolu dafa mel ni fer yi dafa ànd ak ay secret voilà comme ça mbokk yi xam ko fi nga dugg foofu neex na ma man yor ma ay astuce ay arme laa yore macha allah ay arme laa yore en plus yor ma ay bagage yu marché man ay bagage cosaan laa yore voilà ay li tax ma ne la ay arme parce que ay bomb la yoo xamante ni non day toj kër non amul ci marché vraiment ay bagage yu cosaan la ay bagages yoo xamante ni man defaruma ci dara je précise dañ koy defar jox ma may jaay pour kër yi neex xam nga góor ñi kontaan jigéen ñi kontaan waaw macha allah. gis naa ko gis naa fi ay mbir yoo xam ne. voilà bii réservation la mais tax Anna Ndiaye bi day gën a tëju waaw. gars yi bëgg nañ ko lool bëri nañ fi ay astuces comme bii bàgg la. xam nga. d'accord léegi réservation bi ngeen baal ma. ci kàddu gi mais pour ñi nga xam ne xamuñu loolu
français lan nga koy mën a expliquer ko ci loolu ñan ñoo koy gën a mën a soxla par exemple ñaari jigéen par exemple jigéen bi seen tari wala jigéen boo xam ne am na doom voilà merci pour la question bi recette vagin bi jigéen ñi koy soxla mooy jigéen yi nga xamante ni dañuy yaatu dañuy bëgg seen kanam mu gën a tëju bu baax voilà bi recette la boo xamante ni Adja da nga koy naan non seulement da lay tëj mais dafay nettoyer sa biir lépp lu mu fekk sa biir ci saleté da koy génne voilà bio la recette yi bëri na ci marché. maanaam su ma déggee. sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañoo am doom ba pare. voilà ñu may utiliser yi pour gën a nekkaat xale. waaw kon nag des na ci yëpp. waaw ñu ñëw ci lii. ci bàgg bi. waaw nee naa la dañoo bëri fi ay astuces ñun. gis naa ne ay bàgg moom ay Baye Ndiaye lañ ciy xam ak noonu ay bàgg ci nopp. waaw mus nga ma gis. non non maa ngi koy soog a gis ay bàgg la. bàgg bi parfum bi lay àndal. parfum bi moo koy dundal quoi macha allah mais ku ko jënd dinañ la expliquer noo koy defee. ay bàgg la ñuy àndal parfum. yi nga xam ne pour lépp mën a téye suñu jëkkër yi. pour ñu mën a toog suñu kër yi. moom fi am wëgg rek yow. waaw bii ci omelette lañ koy def. macha allah waaw lii maa ngi ko doog a dégg. lii ay épices yi nga xam ne épices autrement. fekk bu complet bi nga xam ne dañ koy def si sa omelette jëkkër. c'est sur le plat dès le matin. non omelette bi. bu jigéen ki moo koy lekk. dégg nga leen. voilà omelette bi. omelette bi pour góor. non du pour góor jigéen ki yow mii jigéen yow yaa koy lekk ngay saf di neex. waa ji du xam càkka gi fu muy génne. non émission bi dafa ala émission bi moom tey dafa ala daw ndax man lii mosuma ko gis. macha allah. bii temps yi client yi ñu ngi koy woowee matt xam nga. boo ko defee waa ji da lay matt tellement que day neex. day sentir loo xamante ni. lii matt la kay. xool leen ko bu baax xam ne leen ko. day sentir loo xamante ni musu koo sentir. saa yoo leen ñëwee nag laajte leen matt. waaw. dégg naa bii mooy arme pied bi. waaw voilà bii sunguf ceeb la. mënuñu def émission bi te wax ñu ci. ça lubrifie la femme ça nettoie day jox odeur bu neex jigéen da nga war a set pare di baxal femme sénégalaise yi damay wax encore ñu am habitude di baxal di naan parce que jigéen soo nekkee au couple tout le temps da nga war a baxal di naan da lay dimbali doo am sécheresse vaginale doo am odeur et tout te sunu ceeb yi bokkul ak sunu fii am sur le marché. ah bon c'est purement bio pare dafa ànd ak nob bu doy waar. macha allah ça se voit même ça se voit ceeb moom lu baax la rawatina bu ñu ci defee ay nob. loolu moom c'est grave. macha allah léegi ñëw leen. bii cuuraay la. voilà dañuy nob ba nopp. cuuraay li mënul ñàkk ci astuce. maa la wax cuuraay mooy vrai arme bi moom. loolu dafa am solo. xet bu neex. si c'est très important macha allah. yii aussi si je comprends bien. que dañ ko nopp aussi. dañ ko nopp dañ ci def ay affaire bu pare ku ko jëlee dañ la wax lan nga ciy def encore. kon daal man su ma la déggee bu baax mooy yow daal docteur Dieng bi. macha allah dépassé naa docteur. macha allah dépassé nañ docteur sax c'est autre chose. maanaam yow daal yaa yore àll bi. macha allah jigéen ñi àll. macha allah ku fi ñëw moom di nga. di nga kontaan sa jëkkër dina kontaan macha allah. macha allah ça c'est quoi. bii benn liquide la boo xamante ni. bii dañ koy associé. ñaari bii non seulement day tooyal jigéen da lay lubrifier bu baax. ba pare même bu dee sa partenaire dafa nekk góor bu tàng góor bu naqari deret sooy utiliser lii da ngay gis te dalal ko góor day dal da koy dal ba pare day nekk sa partenaire. ba pare Aïcha dama bëgg femme sénégalaise ñu gën a gëm suñu bopp ndax góor ñi ñoo ñu war a topp. xam nga yàlla li mu may jigéen warul topp ci góor di xool ay téléphone nangam xam nga mais ça doit être le contraire te ku ñëw fii ni Sondiasso sa jëkkër dina la bëgg dina la fiire moom mooy topp sa ginnaaw mais doo topp ci ginnaaw kenn. astuce yi baax na trop. yaa ngi la trop sama mbokku jigéen ñi yéen a ko gisandoo yéen a ko déggandoo kon donc bu kenn yéex daaw ñëw jëm ci astuce yi si sa biir de famille képp ku fi sa jëkkër takk ñu doon yow fii léegi Sénégal macha allah am na docteur yi mu ngi nii toog ñu leen gaaw moo taxaw ci astuce yi xam naa ni dañuy tàggatoo ba beneen yoon ci beneen numéro ci suñu télé Nouvelle Vision TV
aussi ci suñu émission mode et beauté léegi damay jox sama invité comme ça ma joxe lu dernier mot mu tàggatoo ak yow. Merci Aïcha, vraiment émission bi neex na vraiment maa ngi nuyu ñëpp di remercier ñëpp di nuyu sama borom kër bu baax maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jégal bu baax di ñaan yàlla bàyyi ñu ñu mën a eggali suñu émission si jàmm ak salaam di nuyu sama VIP aussi sama cliente yi ay VIP laa leen di wooyee parce que c'est pas évident nga war a jël xaalis dem jënd ko yére bu cher benn jël xaalis dem jëlee ko or ñu ñëw def ko foo xamante ni da ngay bëggal sa borom kër kon loolu VIP moo ko mën quoi vraiment maa ngi bëggee sama VIP bu baax samay xarit lañ man ñoom laa am vraiment et puis maa ngi leen di remercier aussi ci confiance bi ñu am ci man parce que je partage tout avec eux je partage tout vraiment macha allah maa ngi bëggee bu baax di kontaan bu baax.